seen site internet Seneweb TV abonné leen seen site internet Seneweb TV ngeen mën a am suñuy vidéo bu ñu dugal ngeen mën kaa am kon abonné leen seen site internet Seneweb TV. seen émission sport ñu war ci ànd ak El Seye mi ngi waaj a commencé seen émission sport. seen émission sport ñu ci ànd ak Galas mi ngi waaj a commencé seen émission sport. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ci siifur bi ngeen si pour Seneweb TV. Seneweb TV ñëwaat ci seen émission li ci réew mi ñu war cee jàkkaarloog raas ñu gën ko xam ci raas waaw tudd baylaat ñu gën ko xam ci raas tey ñu waxtaane sport lan moo tax Sadio Mané ñàkk Ballon d'Or bi ci kanamu Messi ak Ronaldo ak Van Dijk balaa booba ñu nuyu ko ba pare. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen waa Seneweb TV di nuyu képp ku koy bége. waaw question bi moom wax dëgg yàlla yomb naa tontu wax dëgg yàlla yomb na lool Sadio Mané ñàkk na Ballon d'Or bi ci kanamu Messi Van Dijk ak Cristiano Ronaldo loolu lu leer waaw mais critères yi ba xam moom ngeen soxla ma wax leen ko wala yéen lan ngeen ko gisee. lan moo tax ñu ñàkk Ballon d'Or bi ci kanamu Messi est-ce que Messi moo gën a mérite que Sadio Mané. waaw Ballon d'Or bi de Sadio Mané ñàkk na ko ci kanamu Messi ci kaw ay performance ñu bari nag dañuy jaawale mbir dañuy jàpp ni Lionel Messi li mu jëlul dara loolu moo tax waruñu koy jox Ballon d'Or bi mais c'est vrai que Messi gañewul dara Sadio Mané moom moo gañe lu bari waaw lu ci mel ni Ligue des Champions finalu Coupe d'Afrique championnat 1 point moo ko teewoon mu jël waaw ba pare def na saison bu baax bokk ci meilleur buteur Angleterre yi mais gars yi vote bi biñ ko defee fii Afrique ñoo njëkk a daaneel Sadio Mané parce que journaliste africain yi am nañ complexe tubaab daal ñoom am nañ complexe tubaab moom moo waral ñu voteel Messi Afrique daanaka 12 pays ñoo voteel Sadio Mané mais le reste yépp Messi lañ voteel mais nag ci kaw vote yi dafa am ñoo xamante ni raciste dañ ko cee wax bien vrai raciste am na ci bu baax man d'accord naa ci affaire raciste bi daal waaw parce que Sadio Mané normalement fi ñu ko classé ci Ballon d'Or bi foofu noonu rek man d'accord ma ci quoi waaw. tey Sadio Mané ñëpp ñu ngi doon xaar mu jël deuxième Van Dijk moo ko jël moo jiwut est-ce que Van Dijk war naa mën a jël Ballon d'Or war naa mën a jël deuxième ci kanam Mané. waaw selon les propos recueillis par les entraîneurs boo ko déggee ak des joueurs ku mel ne entraîneur am moom moo njëkk a favoriser Van Dijk ñu koy wax Jürgen Klopp moom moo ne woon Van Dijk priorité la pour mu jël Ballon d'Or bi c'est vrai que tamit Van Dijk c'est un exceptionnel défenseur waaw Van Dijk défenseur bu mag la parce que avant Liverpool di ko jënd man waxoon naa ko bu yàgg boobu mi ngi nekk Celtic Glasgow daal ñëwagul sax Southampton balaa Liverpool di ko jënd xamoon naa ni grand défenseur lay doon mais Sadio Mané le problème c'est ici en Afrique maanaam Afrique fii ñoom ñoo ko njëkk a xeex avant tout mais nag bu ñuy xool ci wàllu performance tamit journaliste européen yi lee leen ci def ndànk parce que Sénégal fii dafa am ñoo xam ne dañuy suivre match diw dugal na but diw am na penalty loolu noonu rek la ñuy suivre match par rapport aux journalistes européens ñoom duñ ko defee noonu ñoom statistique lu tubaab di wax statistique ñoom moom la ñuy juger statistique boo ko déggee mooy maanaam match bi mun na jeex ñoom ñu calculer la ne la match bi durant 90 minutes yëpp am na nangam paas ñaari équipe yëpp liñ def ci paas boo ko boolee wax la ay 700 nangam paas par exemple mën nañ la koo wax mën nañ laa wax Messi ñaata dribble la réussir mën nañ laa wax Sadio Mané ñaata perte de balle la def mën nañ laa wax
ci ay minute ne la Messi da ciy dugal bi par match mun nañ la ko wax comme aussi ci Mané ñoom dañuy juger foofu na gars yi di def ndànk buñ gis ni diw jël na coupe wala finaalu na rek ñu ne déedéet diw moo war a jël ballon d'or du demee noonu journaliste yi ñoom dañu garaaw dañuy toog di génn match bi secret yoo xamante ni fii ni ñuy seetaanee match yooyu mënuñu koo xam quoi parce que fii ku dugal rek la ñuy gis ak ku am penalty mais ñoom dañuy génn ci match lu ñuy wax statistique loolu na ko gars yi di bàyyi xel mais man moom affaire racisme gis naa ko ci parce que jour bi may seetaan cérémonie ballon d'or bi am na ay collègues yu ma toogaloon mais dama leen a wax ni muy demee lépp waaw dama leen a wax ni muy demee lépp mën naa ci citer sama gaayen bi mu naan am di te da koo gis parce que le fait que bañ indee Drogba ne moom mooy présenter affaire yi laa ko ne ñi ngi defal africain parce que Drogba mii ñu indi pour mu joxe ballon d'or bi moo lay wan ni ballon d'or bi duñ ko jox africain léegi lii dañ koy defalee africain yi pour Drogba taxaw di présenter ballon d'or man bi ma ko waxee loolu gis na ko waaw mais position bi ñu placé Mané man neexul. tey dañuy ñëw ak lu bon Sadio Mané war naa bokk les meilleurs 3 joueurs du monde donc Ronaldo lan ko teg 3e Ronaldo est-ce que moo gën a mérité 3e Sadio Mané. non pour le cas de Ronaldo foofu tamit raciste moo fa am foofu moom dama koy wax directement parce que bind naa ko ci net bi ci yeneen site foofu moom raciste moo fa am parce que ballon d'or buñ ko dee xool ci yoon buñ xoolee performance yi jàll Messi sax wax dëgg yàlla gënta baaxle Sadio Mané aventure mais c'est-à-dire li ma wax mooy Messi ba mu dalee football ba léegi dama ne leen moom mooy meilleur joueur au monde de tous les temps man seetaan naa yàgg naa seetaan football daal seetaan naa façon joueur bu ne mais joueur bu dàq football Messi man mosuma kaa nam loolu xam naa ko quoi loolu tamit d'accord naa mais bu fekkoon ballon d'or bi foofu rek lañ ko teg jamonoy Messi duñ ko jox keneen man loolu xam naa ko bu fekkoon dañ koo teg ci ku dàq football rek yeneen joueurs yi ci jot yépp ci jamonoy Messi duñ ci jot waaw parce que Sadio Mané normalement moom entraîneur am moo njëkk a def erreur muy Jürgen Klopp moo njëkk a génn favoriser défenseur bi ñuy wax Virgil van Dijk loolu ça veut dire écarté na Sadio Mané waaw ba pare fii Afrique tamit nañ xoolaat seen bopp daal Afrique wax dëgg fa yàlla yéenante wuñ jàmm quoi parce que bi ñu xoolee vote yi ñépp a voteel seen doomu continent lu baax ba mu des Afrique donc la fi seen doomu continent moom lañ fi demine waaw loolu noonu nag nañ ko xoolaat bu baax a baax tubaab moom duma leen nëbb wax dëgg yàlla képp nit ku ñuul man su ma gisee nga bëgg tubaab di nga ma jaaxal yéen nit ñu ñuul ni tamit sama leen di conseil ci loolu muy ci wàllu sport même hors sport sax mu génn sujet bi ku ciy jëflanteeg tubaab na doon sa intérêt personnel mais bu ci kenn topp tubaab di ko bëgg parce que ba addunay tukki tubaab bu mag sa bëgg nit ku ñuul affaire ballon d'or bi am na lu leen ci wax. waaw kon day ñëw ci réaction entraîneur Jürgen Klopp ndax dégg nañ ko mu ne Van Dijk la gën a favoriser ci ballon d'or bi est-ce que loolu en tant qu'entraîneur de Liverpool war na kaa wax. waaw foofu ci sama biir wax sax daanaka question bi tontu na boppam ndax nee naa leen entraîneur moo njëkk a def erreur moom mi favoriser défenseur boobu loolu noonu ça ne se fait pas kenn du ko wax boo xoolee loolu day feeñ quoi loolu day frapper Mané parce que Mané moom amoon na yaakaar que ni équipe bu Liverpool boobu moo fa gën a dox même défenseur boobu bu ko amee yaakaar moom mi coach bi moom war a juger loolu parce que loolu noonu boo ko juger rek yow sa bopp jour da nga koy jaxase daal te bu ma xoolee dernier match Liverpool bi sax dafa mel ni dama sentir loolu si Mané quoi benn wàññeeku bu mu am ci cas ballon d'or bi mais nag loolu du dara football li may conseiller bépp sénégalais muy Mané ñëpp a ci yam benn africain bu ko football bay xalaat ay titre yoo xamante ne nii ay titre majeur la daal yu mel ni ay ballon d'or ay coupe du monde affaire yooyu football il faut le faire avec passion na doon sa bëgg-bëgg nga gëm ko di ko def waaw comme Mané moom yaru na am na dal mais am na yeneen africain yu mu doon maa ngi doon wax sax naan El Hadj Diouf buñ ko invité woon ci plateau boobu dina fa wax lu rëy man maa ngi ko doon wax parce que dina gis racisme bi te moom du ko mën a noppiwaale
peut-être am na africain yoo xamante ne dinañ gis loolu mais duñ ko nangoo wax parce que am nañ complexe tubaab boo seetaanee Habib Beye bala nga déglu ko pour man kooku bokk na ci ñu gën a xam football fii ci Sénégal ñi ñuy woowee ay Sénégalais kooku ku xam football a ngi noonu mais wax na ci affaire racisme te man dama d'accord ak choix léegi nag coach boobu ngay wax erreur boobu mu def noonu erreur majeure la léegi man li may conseiller Sadio Mané moo xam dina ci jot wala du ci jot dina àgg ci moom wala du ci àgg mais képp ku ko dégg mooy maanaam li des ci carrière footballam fépp foo xamante ne nii intérêt personnel am mi ngi fa ci biir tubaab yooyu na dem jëli ji ko amul club bii mooy sama club de cœur amul duma jóge fii amul dara maanaam football temps bu gàtt la carrière joueur yi yàggul gis nañ fi façon joueur bu ne ñu yàgg a dàq football Mané fuuf te mi ngi nii seen carrière jeex na instant bi fi mu toll nii li ma gis nag mooy na concentré wu jéem a rafetal carrière football am bañ cee xalaat yenn yi daal na football normalement rek bañ a sóoraale yenn yi pour di bëggal Sénégalais yi yenn ñi ko bëgg jeex na. kon tey dañuy ñëw ci africain yi nga xam si dañuy wane maanaam bañ sa bopp ndax loolu du raciste di wooteel Miss li ci ëpp ci africain yi Miss la nga wooteel mën nañu wax ne 12 pays ci Afrique ñoo wooteel Mané loolu est-ce que jaaru na est-ce que du xeex sa bopp avant tout. waaw africain yi ñoom boo xoolee depuis temps colonial ba léegi dañoo faral di am complexe tubaab mais africain pour man waroo am complexe tubaab bindu la bindoo ko yow tamit suñ borom moo ànd bokk leen bind tubaab moomu la yowit moomoo ko nit nga muy nit ëppalewu la dara di ko wax tous les africains mooy maanaam africain boo xamante ne nii yaa ngi supporter joueur africain teg nga ko ci yoon équipe bu am africain sax xamal li ma la wax su la neexee nga ne man moom laa faral parce que équipe ba africain la am bañ sa bopp baaxul nit da ngay bëgg sa bopp waaw tubaab sa njëriñ la soxla ak bépp africain bu mën a doon mais boo ko amalul njëriñ du xamanteeg yow du séq ak yow dara africain boo gis muy tedd ci tubaab daa am lu muy liggéeyal tubaab comme Mané moom loolu liggéey la ci moom football liggéey la ci moom te mi ngi liggéeyal clubam lu baax ay supporteram di bég fan sa club boobu yépp gis nañ ni dox na fa te mi ngi def njàmbaarte bépp africain nag bu gis sa mbokk africain li ma leen di digal di ko fi ba di dem di faral tubaab wala ngay xeexal tubaab yaa ngi ci heure bi tubaab bu mës a bëgg der bu ñuul ñi ngi xeex racisme mais du mës a faju loolu maa leen ko wax fii ba àdduna yu tukki la ñoom jàppewuñ ñu nit ay golo lañ ñu jàppee suñ la ko waxee ak suñ la ko waxul bépp africain bu bëgg sa bopp mooy ki nga xam ne dangaa bëgg sa mbokk africain mais bëgg ki la bëggul moom loolu noonu kenn ñaanu ko yàlla. waaw kon day ñëw ci Modric daaw bi nga ko jël est-ce que ren moo gën a mérito Sadio Mané comme Sadio Mané li mu def ci palmarès nekk finaliste d'Afrique jël Ligue des champions jël meilleur buteur champion Angleterre est-ce que Modric daaw bi nga ko jël moo gën a mérito. waaw Luka Modric moom tamit critère bi mu jëlee Ballon d'Or ak Sadio Mané bokkul daal parce que Modric dafa nekk ci club boo xamante ne sax boo xoolee dañuy médiatiser ñooñ noonu tey jii xëy na Sadio Mané bu doon ci ñoom la nekk du ma ne leen mooy jël Ballon d'Or bi mais position am dina gën a jege muy Real Madrid moom dafa nekk club boo xamante ne am nañ puissance bu baax a baax même boo xoolee Cristiano Ronaldo jóge bu mu fa jógee mun na am sax moo ko xañ Ballon d'Or bi mais bu fa nekkoon ba Real xaw a sori dëgg-dëgg parce que Cristiano bu leen fàtte moom moo jël UEFA Europe coupe UEFA Nation League Europe Portugal moo ko jël waaw loolu moom moo ko jël te Sadio Mané jël na Ligue des champions tamit mais Luka Modric bi mu koy jël moom it jël na Ligue des champions waaw finalu na tamit dem na ba coupe du monde final moom c'est normal mu jël ko daal waaw Sadio Mané nag xëy na joxuñu ko mais par conséquence daal li ma leen wax racisme laal na ci quoi mais bu fekkoon ne dañuy xool année yi jàll jour bu fi dàq football li ñuy jugé te yàlla tax di ko jox Ballon d'Or mooy li ma leen wax Messi mii man ba ma dalee seetaan football ba léegi jour bu ko dàq football ci jour yi mu tombeel jamono amul mais xooluñu ko woon foofu biñ koy jox Modric comme jox nañ ko Modric xooluñu ko foofu bu fekkoon nar nañ koo jox Mané duñ ko xool foofu mais kuy xool foofu ku dàq football Messi nga koy jox pour toujours. waaw fàttali leen mbokk yi yéen a ngi
seen émission li ci réew mi kon ñëw ci Kalidou Koulibaly fi ñu ko placé est-ce que yoon la. waa Kalidou Koulibaly moom d'accord naa fi ñu ko placé Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané bokkuñu quoi parce que Kalidou Koulibaly jëlul dara loolu bu leen ko fàtte du championnat Italie du Ligue des champions du daa finaalu Coupe d'Afrique nii rek jëlul dara moom fi ñu ko placé te boo xoolee yéen a ngi wax Kalidou Koulibaly mais Kalidou Koulibaly ci classement défenseur yi benn défenseur moo ko raw c'est normal muy Van Dijk moom bu leen ci sonn fi ñu ko classé baax na parce que ñeneen ñi ko raw ay attaquant lañ quoi te football spectacle bi moom la gars yi gën a favoriser daal parce que attaquant mooy duut mooy passe mooy dugal bi mooy def spectacle daal défenseur moom jàmbaar lañ ko xamee daal dina marqué dina ànd ak expérience libéré ay bon relance Koulibaly heureusement gauche droite la day def relance yu baax mais fi ñu ko classé c'est normal boo ko xoolee ci défenseur ñi nga xam ni ñoom la bokkal poste maanaam kenn ko ci raw kon moom d'accord naa bu baax question boobu moom jarul sax muy sori moom d'accord naa. waaw jërëjëf temps bi dam nañu ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw maa ngi tàggatoo di wax ne Sénégal jarul affaire bi ñu koy médiatiser fuñ toll di ko wax Sadio Mané Ballon d'Or Sadio Mané c'est le football jàll na daal lu ne jaar na fi 2006 dégg ngeen ko El Hadj Diouf da koy wax tout le temps Eto'o mënoon naa jël Ballon d'Or bi mais li muy africain moo tax joxuñu ko woon ñu jox ko benn défenseur italien bu ñuy wax Fabio Cannavaro loolu africain yi dundoon nañ ko ba pare kon buñ ko dundaatee fii ci Sadio Mané du mbetteel léegi nañ fàtte loolu ñu dem ci leneen maanaam ni ñuy demee ci leneen mooy supporter Mané comme moom dégg ngeen bu baax li muy def ci Sénégal di dimbali dëkk ba mu jógee di dimbali Sénégal yi te boo ko xoolee sax bu dee nit ku xaw a am expérience la di nga xam ni ku am yar la ku am teggin la ku respecté nit la Mané moomu amul benn problème li ci des mooy continuer di ko supporter man mii Liverpool du sama club mais amul benn club bu anglais bu ma bañ parce que man championnat Angleterre mooy sama championnat préféré waaw mais Sadio Mané moo tax des fois Liverpool day dajeeg sax club boo xam ne moom laa daan faral au temps ma bàyyi ko fa dem di faral Liverpool à cause de Mané loolu laa leen di wax benn africain li ma leen di digal sama kàddu bu mujj mooy benn africain bu mu jël tubaab di ko gën a lekk africain loolu bañ sa bopp la nit ku weex du mës a bëgg nit ku ñuul ba keroog àddunay tukki ku gën a bëgg tubaab nit ku ñuul nag yaa ngi ci erreur loolu ñëpp laa koy conseillé merci beaucoup. jërëjëf Ras ñu ngi lay sant di la gërëm leen jox rendez-vous di léegi ay fan mais balaa booba ñu sant suñuy partenaire ci mel ne Pam Ndiaye ak Mamour Diagne ak seen xarit Diop fële ca Madiane taalibe am Saliou Fall ak Moustapha Sey fële ca Dakar mais aussi fàttewuñ suñu Mor Sey ak Serigne Sey fële ca Guinée Bissau leen jox rendez-vous fi léegi ay fan bi ñëw jërë ngeen jëf